xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD xibaar yi dañu koy dooree ci forum Investing Sénégal bi doon am ci atum 2025 lu toll ci 13 000 milliards de francs CFA d'engagement daan nañ ko fi dajale. forum Investing Sénégal 2025 daal nay jeex loolu nag daal di battre ab record bu am solo ci 13 200 milliards d'engagement yoo xam nag daal nañ koy dig Sénégal waaye tamit loolu yi ñeel 51 projets yoo xam nag daal loolu yi ay engagement la yoo xam ni daal nay weesu lool li nga xam ni moom lañ doon xaar ndax daal ñu ngi doon xaar nag lu toll ci 10 000 milliards waaye nag daal nañuy jot 13 000 milliards ci ay engagement loolu nag daal di wane confiance bi nga xam ni investisseurs yi daal nañ koy am ci réewum Sénégal waaye nag daal lu toll ci 12 000 participants ñoom ñi ñu daal di jóge ci lu toll ci nag 70 pays maanaam kon fu toll ci juróom-ñaar fukki réew fa la nit ñooñu ñëpp nag daal di jóge toll ci 12 000 participants maanaam daal fukki junni ak ñaar ci ay nit yoo xam ni daal nañ jóge ci réew yooyu yëpp nag daal di ñëw ci rendez-vous bu am solo boobee. ba tey nag ci loolu yi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ñoom ñi daan nañuy wane seenu kontante ci boobu lim mbir nga xam daan nay am moom mi li nga xam moo di président de la république daan na wax nag daal loolu yi dina mën a indi bu baax a baax ak développement ak souveraineté durable investissement yi nag daal dina nekk loo xam ni mi ngi ciblé lu jëm ci wàllum agro industrie énergie verte la numérique et les infrastructures état bi nag daal ba tey moom mi xam ne nañ dina ay réforme yu am solo loolu nag daal ngir ab guichet unique ñu daal di mën a digitaliser mën a accélérer bu baax a baax tamit la concertation des projets. la CDP moom mi nag daan nay wax ci dérive yi nga xam nag intelligence artificielle ñu ngi koy def ci réewum Sénégal commission de protection des données personnelles CDP daan nay mettre en garde contre la prolifération des contenus générés par l'intelligence artificielle sur les réseaux sociaux ci ab communiqué bu mu publié mercredi mi ngi dénoncé bu baax a baax ab pratique boo xam ne daal jàpp na ni dafay nag daal yàq dignité doomu aadama yi rawatina nag daal bu ñu gisee ñuy exposé li nga xam ne nag daal moo di ay nit ci yenn intelligence artificielle yi nga xam dañ koy def institution bi nag daal ba tey mi ngi souligné risques yi nga xam ne daal mbir mi war na ko indi lu jëm ci usurpation d'identité manipulation des informations et diffusion des deepfakes susceptibles de nuire la cohésion sociale. La CDP appelle à une usage éthique responsable de l'IA, exhortant les citoyens à la vigilance et les plateformes numériques à renforcer le dispositif contrôle et de signalement. Aliou Sall di rek ci Macky Sall moom mii tey jii daan nañ koy jël si ñi nga xam ne nag ñoo def lu ni mel di ñi nga xam ne ñoo di pôle judiciaire financière moom mii Aliou Sall nag daan nañ koy teg loxo yóbbu ko ca dig jamono ji may wax ak yéen nag ñu ngi koy diglu jamono ji li ko waral nag daan nañu xam information bi neef ci ab rapport ci lañ ko cité loolu kon moo tax kii fi nekkoon rek ci njiitum réew di Aliou Sall nekkoon tamit maire bu Guédiawaye moom ni jiitewum sax Petrosen moom Aliou Sall kon jamono ji may wax ak yéen nag ñu ngi koy diglu ci mbirum ab rapport boo xam ni moom moo ko daal di épinglé justice Farba Ngom moom mii nag daal dafay des en détention Abdou Nguer Serigne Bada Kimane ñoom ñi ñëpp nag seen i biir daal nay leer chambre d'accusation financière cour d'appel de Dakar daal nay confirmer li nga xam ne nag mooy téye gi ñuy téye Farba Ngom waaye nag daal di wax nag ñu daal di koy transféré ci ab centre hospitalier pour nag ñu daal di koy mën a faj ndax daal wér-gu-yaramam moo laaj du ni mel waaye nag daal siis yi daal nañu rejeté bu baax a baax la demande de liberté provisoire bi nga xam ne Farba Ngom daal na koy déposé waaye tamit ñoom ñi nag daal ñi nga xam ne ni dañ ko war a nag yóbbu ci bërëb fajukaay daal ko fay faj ba tey ci beneen biir ki nga xam ne moo di Abdou Nguer di ab chroniqueur moom mii nag daal ak Amadou Ndiaye Diaw daal nañu jàkkaarloog àttekat bi ci kanamu tribunal correctionnel ngir nag division des fausses nouvelles et offense au chef de l'État liées à des vidéos publiées sur TikTok parquet bi nag daal nay sàkku ñu daal di koy tëj ñaari ati kaso yoo xam ne benn bi wala sax juróom benn weer daf koy tëdd ki nga xam ne moo di Diaw waaye nag Serigne Bada Kimane moom mii tamit daal nañ koy relaxé pour offense au premier ministre mais daal koy tëj nag ci atum kaso boo xam ne benn weer bi rek lay tëdd ngir nag daal di fësal ab xibaar boo xam ni xibaar la bu wér. Abdou Nguer ay mbiram dina leer le 12 novembre bi ñu dëgmal ci la ay mbiram di leer ndax moom mi Abdou Nguer fan la wane di mujjee fi gëtam ci yooyu la mbir fièvre de la vallée des Rift 16 morts moo daal di amagum ci réewum Sénégal ginnaaw bi nga xam ne daan nañu confirmer 119 cas ci réewum Sénégal ministre de la santé et de l'hygiène publique daan nay annoncé mercredi ab bilan boo xam ne nag daal bu doy waar la muy fukki nit ak juróom benn yoo xam ne daan nañ ñàkk seen bakkan ci ñaar téeméer nit ak juróom-ñeent yoo xam ne feebar daan leen daal
loolu kon daal muy fièvre de la vallée de Rift loolu nag daal di am ci réewum Sénégal ñu koy wax mbox loolu nag ñu xam leen kon ci région bu Saint-Louis fa la mbir ma daal di ëppee waaye nag daal ñu wax daal nañuy recensé ay cas yu bari lool 69 nag la ñu daal di fajagul maanaam kon juróom benn fukk ak juróom-ñeent la ñu fajagul ñoom ñi ñi ci des ñu ngi leen di saytu ca district bu Richard-Toll Saint-Louis Dagana Podor ak sax fa nga xam ni moo di Pété ca région bu Louga li nga xam ne nag moo di district de Linguère de Kër Momar Sarr ñoom ñi tamit nag daal ñu ngi surveillé bu baax a baax ay nit yoo xam ni feebar bi dëree na daal li nga xam ne nag daal mooy am nouveau cas mbox boo xam ne daal lañ ko détecté fii ci Dakar loolu nag daal daan nay waral 6 infection yoo xam ne daan nay am waaye nag am na benn patient boo xam ne daan nañ koy faj ba mu wér Issa Abdoulaye Wade SOSIP daan nay weddi li nga xam ne nag moo di tarif yi ñu wax ni dañ koo yokku directeur général ba di Dame Mbodj moom mii daan nay nag daal indi ay weddi ci augmentation tarif yi nga xam ni wax na ni dafa am ci Issa Abdoulaye Wade neen nag daal loolu yi mi ngi am ginnaaw ay rumeur yoo xam ne daal dañoo wax ni dañoo yekk billet ca match bu Sénégal Mauritanie loolu yi nag daal mu daal di xam ne ni moom Dame Mbodj daal nay weddi lu mel ba mu set wécc daal di wax nag daal SOSIP moom yokkul benn yoon tarif yi moom ba Dame Mbodj ba tey nag daal mi nga xam ne nag daal nañu bañ a jaawale responsabilité yu SOSIP ak yi nga xam ne nag moo di fédération Sénégal de football waaye nag daal ba tey moom mi nga xam ne nag daal nañu nangu nag li nga xam ne moo di existence su différents administratifs yi nga xam ne nag daal ñoo nekk ci ñaari anti yooyu yi waaye ba tey moom mi ngi wax fédération sénégalaise de football ñu daal di régulariser li nga xam ne moo di seen ay arriérés daal di signer contrat yi nga xam ne nag moom contrat de location relatif aux rencontres contre le Soudan et la Mauritanie Dame Mbodj ba tey nag mi ngi proposé lu ñu wax ab co-organisation des matchs à venir daal di wax nag daal SOSIP dina déposer des compétences nécessaires dina disposer des compétences nécessaires ngir nag daal di assurer session bu boobu lépp promotion ba tey ci beneen mbir ki nga xam ne moo di Azoura Fall ak Ndiaye bu Touba seeni coow jeexagul ba tey ginnaaw ab jàppante bu métti bu ñu am ba Azoura sax daal di damm moom mii nag mu doon xam ne ni moom Ndiaye bu Touba dañ doon xeex ba nag daa xeex boobee ku nekk ci ñoom daal di am dal di la ci ay gaañu moom mu damm ci waaye daal di gaañ Ndiaye Touba ci li nga xam ne kon moo di ci kanam gi ak sax ki nga xam ne moo di Kayre mu xam leen daal ñoom ñaar ñi la doon jàppanteel ci loolu nag démb ca tribunal ca projet bi nga xam ni moo di projet Abdou Nguer moom mii Ndiaye Touba ma nga foon ngir taxawul làmmiñu daaroog booy Dakar bi nga xam ni dañoo renvoyé seen projet moom Ndiaye Touba nag daal ci la xam ne ni fi mu war a jaar yëpp jaar na fa nag ngir déposer plainte ba xam leen sax daal bind na ab plainte boo xam ne démb la xam ne ni daf ko waroon déposer ci ki nga xam ni moo di taabalu procureur ngir nag daal di wane méthode bi nga xam ni daal na koo séq ak Azoura Fall moom mi nag mu wax ni du bàyyi benn mu sedd dina jaar fépp foo xam ne war na foo jaar ginnaaw ba nga xam ne sax Azoura daal lay def vidéo daal di koy menacé nag daal ni ñoom ñi dinañ ko rey wala moom mu rey leen di leen jox di daje ba ëllëg incha allah ci yeneen i xibaar jërë ngeen jëf.